mais yàlla moo wax ni nous ne transformerons aucune communauté si les individus qui composent cette communauté ne changent pas eux-mêmes. Chers Sénégalais, assalamu alaikum. RTV, likez, partagez le maximum de ngeen joxe seen commentaire te may ñaan nag ngeen topp vidéo bi jusqu'à la fin. léegi nag émission bi am na ay astuces technologie et la science parce que àdduna fa la toll ma tàmbalee rek ci astuce bi nga xam ni moom laa leen tegal tey muy lii. moteur frigo boo xam ni dañu ko transformé ci loo xam ni chaque jour sénégalais yi di ko jënd dans les magasins privés pour di ko utiliser lii nag astuce la boo xam ni képp kii frigoriste wala un technicien boo ko toppee di nga defar li nu mel nag ci fin bi la ñuy joxe le résultat. ma bëggoon rek ngeen di abonné le maximum di liker di partager la vidéo parce que Sénégal moo ñu ñor Sénégal kese moo tax ñu jël suñu temps di def ay gëstu ak ay recherche pour mën di leen jox l'information bi nga xam ni moom la Sénégalais war a jot muy dëgg l'information bi nga xam ne moom ngeen war a jot muy jubal jubbanti information bi nga xam ni moom ngeen war a jot muy loo xam ni mooy yokk Sénégal moo koy jëmale kanam ñu ànd ceeg suñu nguur gi nga xam ni ñoo fi nekk tey muy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ni mooy son premier ministre Ousmane Sonko Gaynde moo fal président assemblée fal le maire de Dakar cim kenn du Ousmane Sonko man nag àndama ak moom ngir di ko jeter ay fleurs non li ma gis moom a doy moo tax ma ànd ak moom comme la plupart des jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal nekk à Dakar nekk partout au Sénégal nekk partout dans le monde soutenir le nouveau régime Diomaye Sonko mooy soutenir le Sénégal soutenir le nouveau régime Diomaye Sonko mooy jàppale ñi nga xam ne ñoo war a nekk ay Sénégalais ëllëg dans 10 ans dans 20 ans dans 30 ans te juddooguñu donc le Sénégal doit être comme la Chine de Mao. Le Sénégal doit être comme la Chine de Deng Xiaoping dégg naa Cheikh Yérim Seck am na ci wax waaye nag terrain balaa nga koy jëriñoo da nga koy terrasser ba pare ndax boo fa ñëwee di nga fekk ay fekk fa ay garab fekk fa lu ne da ngay wut ndaraan mu ñëw terrasser la ko ba pare nga soog a mën tabax entre Mao ak Deng Xiaoping noonu la demee. gis naa ci émission bi muy expliqué naan Mao n'a pas développé la Chine Mao moo def ci les chinois capital humain moom moo tax chinois moo def liggéey ci chinois yi ba chinois yi gëm seen bopp ba chinois yi xam ki nu doon ba chinois yi xam ñi nu doon parce que Chine ñëpp xam ne ni monarchie la woon bu njëkk ba am na ay nguur yu fa nekkoon mais les communistes ñoo leen fa jëlee ba fekkee les nationalistes c'est une histoire boo xam ni histoire réelle Mao moo xàll yoon bi comme rek dafa mel ni comme Diomaye ak Sonko moo def xeex bi ba jël Diomaye def ko la tête de la nation mu nekk président tey c'est la même chose ak Mao ak Deng Xiaoping lii nag benn entreprise la boo xam ni dama bëggoon indi rek pour dëkkal leen ko ngir Sénégal ci kanam munoo liggéeyandal koo xam ni bokk leen vision bokk leen gis-gis parce que li ne booy rendre compte le gouvernement mooy rendre compte. C'est pas les ministres, c'est pas les députés, c'est pas la direction, c'est pas l'administration. C'est le président de la République qui rend compte aux Sénégalais. Sénégalais nag xam lañ xam résultat. Et les mentalités ont changé. Parce que dans le passé ñëpp xam nañ politique na la doon demee sa du ma wax mais alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu amee nguur gu gëm yàlla ragal yàlla gëm Sénégal bëgg liggéeyal Sénégal. ma tegal leen nag benn vidéo boo xam ni ci gént du ma ci àddu du ma leeral nag dama leen bàyyi vidéo ngeen xool vidéo bi. dafa am kii nee na lii la gént déglu ko. salaamaaleykum. yow la ma yóbbante àq la wax na ko léegi ci commentaire yi. ministre waaw. laay laaj ci fii ñi nga xam ne mënuñu lire tamit mën naa leen ko tekki li ñu bind bi. suñu benn mbokk daal. ma yóbbante si mami. moo ne pour ngeen firu ko gént gi lan la. nee na démb daal. Cheikh Yérim Seck la gént mu poñe jardinier palais bi maanaam kii arrosé jardin palais bi gazon bi naan ko delloo ma sama xaalis ndax info yi ma doon wax yëpp ay fen la waaye moom li ko gën a jaaxal mooy gént gi
jardinier bi. Madiambal Diagne la woon. muy loo xam ni boo ko xoolee jàngat ko def analyse di nga xam ni li gént gi wax de dafa mel ni de lu méngoog li am la yàlla nañu ci Yàlla musal donc yàlla nañu ci Yàlla musal man je me dis que da ngay toog parfois di xool ñoo xam ni peut-être tu peux les considérer comme des références ñoo xam ne tout le temps ñu ngi télévision yi di animer ay plateau wala ñu leen invité donc mais dafa am lu ñuy faral di wax man bu nit ñi waxee sama yoon nekku ci faalewuma leen dan wax leen neex nangam ak nangam donc baa nga wax ba càgg ne seetuma lu neex nit wala lu naqari nit donc lu ma neex lay wax ma faral di ko dégg ci ñoo xam ni ñu siiw lañ ci dëkk bi ñu xam ma ne seen ndoxin yooyu ak seen jëfin yooyu boo ko defee dafay mel ni da ngeen bëgg a def influence sur la jeunesse wala ci ndaw ñi nga xam ni war nañ copier ci yéen wala ñi nga xam ni war nañ xool seen doxin ngir mën leen a roy ci seen i jëf mais amul dara lu ñu mën a roy ci ñoom. télé classique yi nag les télévisions privées du Sénégal et la majeure partie des chaînes YouTube dañu recruter ay chroniqueurs recruter ay analystes et des journalistes yoo xam ni des journalistes commerciaux di wax li neex ñu nekk ci ginnaaw mooy ñi nga xam da leen di fay ay borom alal nekk seen ginnaaw di leen fay pour ñuy wax naka su dul noonu li nga xam ne mooy nguur gi. liggéey nag balaa barkeel da nga koy sellal te liberté dara dàqu liberté nga am sa liberté boobu dara dàqu nit ki boo xasee ba nu jox la xaalis fay la rek tënk na la tu n'es plus libre donc moo tax bu dee da ngeen ci nekk boo leen xoolee nguuru Macky Sall am na ñoo xam ni instant bi ñoo ngi bëgg a dee parce que mu ñu woon dund sans ñu leen di get maanaam di leen jox xaalis ngir di leen waxloo ak di leen jëfloo naa ci ñëw moo tax bu ngeen abonné le maximum et partager les vidéos pour que information yi di ñëw bañ leen rëcc ndax am na luy xew ci réew loo xam ne mooy dëgg te gars yi eggu leen ci ñi safaanoo rek ñoo rëy làmmiñ fees dell ci réseaux sociaux yi. Madiambal Diagne am na lu mu wax jëmale ko ci nguur gi c'est à vous de juger nag xool leen vidéo bi après ngeen joxe seen analyse ak seen commentaire bismillah. dëgg-dëgg mu neex mu naqari confort ak train de vie état bi dara wàññeeku dafa yokk nañu masse salariale bi recruter seen nit fay leen ay salaires yu mag wàññi wuñ ci benn salaire dañoo yokk ay salaire ñu ni déedéet train de vie bi nga xam ne amoon nañ ko dañoo dikk ba daggal premier ministre fonds politique de plus de 9 milliards pour président de la République am 11 milliards benn premier ministre Sénégal mosu ko fi am Abdoulaye Wade premier ministre am bi mujj 1 milliard la amoon fonds politique. ba pare ci rapport d'exécution bu mujj bi kenn gisu ko ci. Macky Sall premier ministre am bi mujj Amadou Ba musta administrer fonds politique te nguur gaak doon dox ci Macky Sall ak Abdoulaye Wade kon premier ministre Ousmane Sonko mën naa bañ a am fonds politique président assemblée nationale am fonds politique boo jaalee fonds politique yi nekk ci état bi war naa mën a nekk 25 milliards kon wàññiwuñ dara ci seen train de vie te boo ko xoolee gis ko. noo koy gisee. non mais xam nga Ivoiriens dañ naan Ivoiriens xam nga lu ñuy wax. dañ naan l'eau lave mais l'argent rend propre ku yor dara moom boo ko xoolee rek déwén xam ni yor na. parce que fi mu mujjee man fa lay ñëw da ne ndox mooy raxas waaye xaalis mooy leeral Madiambal Diagne le quotidien le grand journaliste man nag seen xam-xam moom ak seen am xam-xam moom dama ko werante yàq Cheikh Yérim Seck ndax Cheikh Yérim Seck depuis que mu def sortie bi à Paris avec Maïmouna Ndour Faye dama doon xool même ces vidéos sax jur mi clash ki nga xam ne mooy Idriss Seck doon wax ni Idriss Seck déggul tubaab. fan yee dégg nañ la nga ne Idi li muy làkk du français. déggul français. à la fin man je me demande c'est quoi le problème avec Idriss Seck. aw ma benn problème ak Idi xam nga man damay analyser rek te man li may analyser xooluma ci ku kontaan ak ku mer parce que man li may wax lebalewu ma ci fayu ma ci bor. xam nga ay français Idi aussi. li may wax mooy li ma gëm est-ce que xam nga li ma la mën na neex Idi comme mën na ko bañ a neex. loolu intéressé wu ma xam naa moo ma intéressé li may wax na méngoo ak li ma gëm. donc loolu nag mu nekk loo xam ni jaaxal na Sénégalais yu bëri quoi parce que gis naa même du fay di joxe explication jëmale ko ci lan moo waral émission bi c'était pas prévu c'est pas préparé nangam ak nangam ak nangam mais dans un plateau de télévision ñi nga xam ne c'est des techniciens de surface xam na nu muy demee comment réaliser une émission qui était derrière les caméras
c'est qui? Donc qui a financé ce produit? Parce que man leer na ba leer ba ngeen gisee Deñaar nee kañ ñu nga Sénégal xam nga Cheikh Yérim Seck dafa sañ wax borom xam-xam la boo xam ni dafa kàccoore quoi te man mi ko topp xool ay vidéo am yu yàgg ba xam ne sax du journaliste. déglu ma rek mu ne ma li ma lay proposer mooy dama lay indi Jeune Afrique ma ne ko ah bon ma ne ko duma journaliste mun ma fii woowuñu fi journaliste fii ay analyste ak ñu def. léeg-léeg moom ma dégg xeer yoo xam ne moom dañ la koy dóor naan laa du journaliste. loolu moom nangu nga ko. waaw déedéet man du ma journaliste de. waaw parce que jànguma journaliste man bac+6 la am en droit DEA. sciences juridiques la am man juriste la. mooy lii c'est confirmé Cheikh Yérim Seck n'est pas un journaliste Cheikh Yérim Seck c'est un juriste c'est pas un journaliste c'est un juriste. Abdou Karim Gueye xurum xaq xas na fi kan la fi woon sax su ma xamoon ni nga mel du ma tuddee sama doom xas na fi ki nga xam ni moom mooy Assane Diouf. man personnellement man gëwuma Assane Diouf parce que Assane Diouf mën na fen mën na sos ñeme na yàlla réew na indiscipliné man su ma mënoon lijjanti damay fexe Assane Diouf laa mi na bo mu yàbbi ci Serigne Touba bi muy tudd man su ma mënoon def dara loolu laay su ma mënoon pouvoir loolu laay def mais peut-être c'est impuissant ci loolu parce que peuple sénégalais bi ils n'ont pas compris manipulation bi Assane Diouf di def. li la ko wax Assane Diouf aussi ñëwaat encore def benn vidéo jëmale ko ci Sonko. dajale say fenkat dafa ne yow sénégalais yi dañuy toog wala ñi doon xeex démb ba sacrifier seen lépp dañuy toog di la seetaan. No my boy no le premier petit mec du Sénégal no man la Assane Diouf man maa la ko wax. xam nga ba toog ba wax ne sax dafa am ñoo xam ne maanaam dañ laa bañ bugguñu la man maay première je l'assume bugguma la gis sax ci photo wallahi billahi bugguma la gis sax ci photo man damaa bëgg di gis ay nit yu am kóllëre nit yu wàcce seen bopp nit ñu respecté sénégalais yi. di la xool nii sax wàccee personnalité maanaam di la xool nii di jàkkaarloog yow am photo nga wax yow di jàkkaarloog yow rek yow doo am dara yow da nga ay yàlla da lay jéppi. dañ laa bañ bugguñu la man maay première je l'assume bugguma la gis sax ci photo wallahi billahi bugguma la gis sax ci photo. Pa Yamba yow Pa Yamba bàyyi Yamba gi da ngay def de te man dama laa yërëm Pa Yamba dama laa yërëm parce que kii ngay bañ góor na yàlla jëm ñaar si tali nga wàcc te billahi boobaa da ngay xaar mënoo si bañaay. Assane Diouf it laay laaj moom luy problème moom man de usine saaga mi dëgg man jaaxal na ma wax dëgg yàlla. yow maire ba nga doon langaam di dogus ni yow maire ba nangu leen ko seeni loxo ay li wolof naan borom gimiñ gi naaj di wax jàmm nag gëm naa ko ci Assane Diouf yàlla xam na ko sa waay ko jëloon fal ko foofu ci maire bi muy kii ko def yëf léegi waxuma la moom waaye fool li leen njiitam déet nag yéen ñi koy tontu nag di ko kii nit bàyyi leen ko nag nit nag bu xolam tàngee nii dong ngay mën a demee nag waaw xam nga nit moom boo ko sësee ci miir bi dem na ba maanaam robinaam yëpp nga tëj benn robinet ba mu desoon a kuus néew nga nangu ko lii rek nag lay mën a wax nag waaw lii dong lay mën a wax waaye daal xam naa ne président Sonko moo gën a sonn ci réew mi li ko waral mooy tey jii jëlal 1 milliard ne télé yeeg rajo yeeg site internet yi yëpp ku am 4 heures de temps tuddoo président Ousmane Sonko ma jox la ko billaahi doo ko jox kenn nga ko du jox kenn ci leen xëy ci leen goon lii nag mooy li nga xam ne moo am Sénégal wax ju ñaaw jëf ju ñaaw xeex parce que la majeure partie des Sénégalais des chroniqueurs des journalistes et des analystes c'est des corrompus c'est des gens yoo xam ne ils sont pas libres direct la ñuy dundee direct maanaam seen am dafa sellul alal ju bon la ñuy dundee parce que dañuy wax ñu leen di fay am ay milliardaires wala des lobbies derrière yoo xam ne ñoo leen di financer ñu nekk ci plateau yi di wax n'importe quoi jëmale ko ci nguur gi nga xam ne ay jàmbaar lañu ay góor yàlla lañu ay liggéeykat lañu waaye Sonko firndeel na ko xoolee vidéo bi. action politique bi ñu ci doon def juróon na ñu toog lu yàgg lu ëpp fukki at wala sax fukki at ak juróom yoo xam ne càmbar ñu lu fa xew donte jafe-jafe yi amoon na kon audit boobu ñu ngi koy xaar avec impatience parce que mënuñu nekk rek ci di wut ay solution ci loo xam ne dañ ko nërmel dañu ko nërmel ñi ngi fi te def ko ci seen teefu bakkan ñi ñëw bëgg a demander waat citoyens yi à travers leur état à travers leurs impôts
ñu def effort pour joyanti parce que ak lu munti amit décision bi état bi jël mooy service poste duñ ko bàyyi mu nërmelu. la poste nga xam ne dafa ndërmelu depuis nguuru Macky Sall changé nañ ay directeur ba tey mais dara mais Sonko dafa ñëw pour relever le défi pour redresser boîte bi nga xam ni patrimoine national la ay sénégalais li ci liggéey ku nekk war ci gis boppam muy les sénégalais et les travailleurs moo tax Sonko def une réunion avec les intéressés pour que poste demaat fa mu nekkoon. dama tombé ci benn vidéo boo xam ni vidéo bu intéressante boo xam ni je pense que ça va plaire xoolal vidéo bi ñëwaat. la lenteur de la justice maanaam mbir yi dañoo yéex lu yéexul day gaaw wala mu bar atte yoon dëppoowul ak gaaw wala bar mais la justice am na erreur bi nit ñi di def le peuple a le droit de dire que j'attends c'est le service public de la justice. En tout cas de l'expérience qu'on me crédite que je me permette dans la précipitation et en exerçant une pression sur la justice ou sur ceux qui l'incarnent, je deviendrai ce que l'autre appelait une forme d'inexactitude terminologique. Léegi nag il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam. Je n'ai jamais accepté qu'on fasse pression sur moi, surtout dans un sens déterminé. Qu'on ne compte pas sur moi pour exercer la moindre pression sur les magistrats du siège. Pourquoi on peut mettre la pression sur le président, sur le premier ministre, sur l'Assemblée? Et le peuple au nom duquel la justice est rendue n'a pas le droit de dire mais j'ai un problème ci sama justice nu muy doxee. On dit le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Le temps de la justice est le temps des hommes parce que la justice est rendue au nom des hommes. Le temps de la justice n'est pas le temps politique, mais ça doit être le temps du peuple au nom duquel cette justice-là elle est rendue. La justice doit être rendue avec célérité. Parce que mënuñu identifier ay nit jàpp leen ci ay rapport épingle leen justice di daagu. Ce qu'on appelle l'état profond il est encore là avec ses habitudes. ñi bëggoon toog tax ñu fitnaal ñëpp rey désacraliser tout déprotéger tout ñu nekk dans une situation où des éléments en gourdin défilent aux côtés des forces de l'ordre qui sont censées assurer l'ordre ñu del di leen xool ñii yor ay fusil à pompe di tirer ci ay ñii yor ay kalachnikov yor ay numéro 9 ak yu kenn xamul loolu yëpp xew fi loolu yëpp xew na fi. Le gouvernement a raison de changer le ministre de la justice l'ex-ministre de la justice Ousmane Diagne parce que gars yi li Bart di wax dañ leen yónni te yàqamti leen te gis na ndaw ñi la dernière fois dañuy def ay manifestations pour justice leer même ñi nga xam ne ñooy les victimes ku deele xam ne dee nu méttee xam nga maa ngi dégg ki nga xam ni mooy Cheikh Yérim Seck ne ay drone ñoo doon rey les manifestants les vidéos bi nag. yaa ngay jolli xeer yaa ngay jolli. La mort de Cheikh Wade à la suite de tirs par balle par la police est l'un des événements les plus emblématiques de ces manifestations parce que à savoir dans ce cas-ci la police, la gendarmerie et l'armée donc à Dakar, à Diaoubé et à Bignona. ñu bàyyi rek ñi nga xam ne ñooy nguur gu bees gi ñu def seen liggéey on verra les résultats. Monsieur Abbas Fall bi nga xam ni yàgg na ak Sonko donc def na benn vidéo boo xam ni wax fi mu jaar ak Sonko ak la moo tax muy ànd ak Sonko ba léegi ñu dund ko. dañ ma dogaale na ma ñëwal toogaat ma ne ko sama leader ko ma toog fenn ñuy wax ci moom même ci ay fo sax ci ay fo laa wax du ma ko accepté fo rek wax ko loo ko wax du ma ko accepté asamaan nag nga nekk ci logique politique boo xam ne da ngeen di doolante xam nga nee naa la bi muy ñëw def ma ni boo doon sama sago booy jàpp ci parti bi toogal ci suuf nga jàpp mais bul engagé wu parce que da nga yor sa business day yàpp jeu boobu laa ko jàpp parce que bu doon ñeneen luñ lay wax. non ñëw rek jàpp ci voilà amul problème dañuy jël affaire bi bu ñu jëlee affaire bi non dafa ma ne non te toujours dama koy rappeler. te amoon naa engagement politique quelque part 2 mois 3 mois c'est pas ce que je voulais par la suite rek laa tombé ci moom du ma ne Ousmane Sonko su bàyyee politique tey ma bàyyi ko mais dina jafe lool mu bàyyi politique ma continuer man ci politique taalibe Ousmane Sonko la loolu moom dama koy wax fu ne c'est lui qui m'a inspiré ci lu bare c'est lui qui m'a inspiré c'est-à-dire que je n'ai jamais vu ci politique
xëy na nag fréquenté wu ma ñeneen de jamais quelqu'un d'aussi courageux que Ousmane Sonko gisuma ko quelqu'un d'aussi humain quelqu'un d'aussi altruiste quelqu'un qui aime profondément son pays complètement désintéressé de certaines choses gisuma ko ci espace politique bi même ñun dans notre parti amul kenn ku ci egg Ousmane Sonko fii amul dañuy jëm rek li waa gi liñ naan le prophète sallallahu alayhi wa sallam est le meilleur des hommes mais sur le plan politique Ousmane Sonko est le meilleur des hommes politiques macha allah macha allah. te waxuma ko rek pour bakkan parce que man ñi may seetaan y a beaucoup de gens qui me connaissent énormément de gens me connaissent xam nañ sama fulla ak sama fayda ak wax dëgg. Sonko a sauvé le Sénégal. Voici l'une des plus dangereux atterrissages qui a failli coûter la vie à des dizaines de passagers. Alors que les pilotes étaient prêts à atterrir, les roues de l'avion sont restées bloquées. Le crash semble donc inévitable. Mais tout à coup, cet homme surgit de nulle part à bord de son pick-up et tente la manœuvre la plus risquée jamais diffusée en direct. Il va essayer de se placer le mieux possible sous la roue de l'avion pour sauver tout le monde. Après quelques moments de suspense interminable, il a enfin réussi à faire atterrir la roue de l'avion sur le toit de son pick-up, sauvant ainsi des dizaines de vies. Parce que depuis l'indépendance ba léegi même système la ñu am donc les socialistes les libéraux et les républicains même système pàccoo séddoo nguuru moo fi nekkoon mais koo gis muy yuuxu di wax am làmmiñ bu rëy ci télévision yi ak plateau yi da doon lekk te lekkatul ba jox exemple boo leen fekkoon tey nit koo xam ne dafa solo ba jekk 3 pièces dem restaurant ñu jox ko li nga xam ni moom mooy plateau ginaar monsieur bu saf-saf defar ko ba mu baax mu ànd ak jongomam jox ko raxasu mu raxasu wala xewul waaw mais bu nit ñëwee am sañ-sañ te loxoom ne ko li ngay lekk moomoo ko danga ko bokk ak ay nit kooku bu jugee foofu nan lay mel ak tokk te loxoom am noonam lay doon ndax da ko xañ teraanga loolu nag moo am ci diggante Sonko ak ñi fi nekkoon mënuñu ko bëgg mënu nekk te Sonko gaynde la gaynde la ku yaakaar ni nag Sonko ak Diomaye dañu réeroo da ngay juum li may ko confirmer waxu Amadou Ba le nouveau ministre de la culture. mais ñii amuñu problème sur la vision économique souverainisme patriotisme mu ngi fi. jàpp ni agriculture ak industrie moo war a jiitu mu ngi fi. la reddition jàpp ni reddition des comptes kii mën naa def ndànk rek parce que nee na stabilité daa baax ndax signé guñu méthode lañ bokkul ak timing. mais sujet bi benn mais dans l'absolu comme ni ma la wax la rek ñoom ñaar du ñu juum moo tax bu ñu bëggee miser uniquement ci seen programme politique sur une supposée crise boo xam ni day am ci ñaar ñi ñenn ñi théoriser naan duñu yegg sax mandat bi. tey bi ñu gisee ñaar ñi toog entre nous franchement découragé nañ kenn dafa ni man de kooku laa gën a gëm opposition bi moytu leen ñii dañ leen di nax di simuler yenn crise yi bëgg leen ngeen topp ci ils vont se retrouver bis bu ñu continuer suñu yëfu dof yi ñii dinañu nax 2029 dara ñoruma lu Sénégal kese moomu ñor ma bëggoon rek képp kuy sénégalais képp kuy citoyen nga ñëw ànd ci combat bi ngir suñu njiit yi am ndam lii nag mooy li nga xam ni mooy astuce bi ñu leen doon wax le début xool leen ko te ngeen fexe nag reproduire la même chose je parle aux techniciens sénégalais. Likez, partagez le maximum la vidéo. S'il vous plaît, laissez un commentaire. C'est important. Avec RTV, toujours, on demande du respect.